Uber, la boisson des vainqueurs. Waxtaan si ak moom
fofu yalla ma fekk la fi ndax foguma won fekk fo yakaron na sax ne dina la fekk nga genn wala dara waye alhamdullilah bama la fi fekke ndax naya mom li il faut ñu utti solution ndax li nga wax rek bu yagge sa da nga est ce li amul dara lu ci la xassu yow dal nab ma ngi dugg ci bir baye la nga waxtaan ak mom waxal lo xam wax yow baye ko sama loxo rek ma ak mom xamantenañu bu baax yag nañu demb la tay sawga ñom mi ngi non baax na d'accord merci tata baax na rek tata may wax ñu yegg ci sa digg bop bi di patianga kur lan ma leen jur way xamna seen jikko dañoo bon te nak neenañ wujje nga ñëk ci doomu nday iñane wuñ kën tafa rek lañu iñane waaw te yow dañ la wara bëgg hein dañ fay muñ seen tafa sey bu rafet neesaan li lepp dañ ko fay xaar hein kon dañ la wara japp seen fukki loxok ñaar neesaan waaw aje engagé né xam xelu xalé mo len japp rek comprendre na len nax li ñuy def ñom ñokoy def ay mag ni duñ ko def amul ben problème man may sey kat té dama wara mu bëgg na nak chaque jour ñu fi doon ñew chaque jour ma sa ñoon dañ fi nekk yeen ñepp sax yeena fi nekk waye yaay engagé aji dañ fi ñew di ma sanni ay tract di ma xass lu ñu ma koy wax waye graw man may sey rek seyan la luñ ma def rek man na ko mu amul ben problème indiscipline rek dano rew rek te bon lo rek lañ def ah baña wax dina xolal dina len toroxal sa kanam nak dina len toroxal sa kanam ñu xamne man anduma ci yi ya nga deg lolo tax nak ma ñew pour régler kër gi ñu abal la may la jam waaw dama fay bëgg tok nak comme fi dafa tang top koor ga dafa ki ma tok fi ñetti fan deguma ñetti fan la fi bëgg am dagal lu fi dafa tang fi ah wa fofu mom dafa tang hein dara fo 10 leg di su yow ñetti fan dafa ndaw yow nak pour ma da ngay ñew sa bañu ko ci ma tamas ke ah da nga bu kon ma yok fan deg graw jaru ko dañi ay graw comme que tura nga bëgg def nañ def te ñetti fan do nga lay doon kon ayaya ñetti fan ah waaw fi sa keur la sa doom fi moko mom deug neexul contane na ci bu baax waaw wallahi baana legi xama juk defal la sa ne waaw baaxna baax bu defé ma defal la lu mat la bu noy draay noy ndax yow fu noy nga wara teut waaw waaw ki nak la ñetti ki la ki di ngeer ak ki ak di tax ak ki bisab ñetti yoy dama koy naan waaw amul ben problème yalla am nako amul ben wa man dina ko wut amna fi wala dede amul fi na dede mo yo ya dede sa bak bitax dede ko lor kay ding ko nan inshallah ma ngi new togal nga fi xlu ba koor gi dafa tang wa wa kay jere jef dom ma kay mama mi bunde xata la kay nan manina may wax muy ababal jur sama dom ji mbuko ak mom ina la dit xol ak keur gi dama fay dik pour def ko ni dege ah amna dem tay yow bay yo yow wayo lu meuna baye ni xol nak ma baye de nga may ñeukantu non nab lu la jeural li xol baye ma laaya man de kuma waxon ne meun nga ma muñ li duma ko gam man xaar ma nopi man xaar rek ma nopi yow buma la gisé ma fi ñew buma la déggé ma la wo buma la déggé tamit ma la message arrêté sey bi la nak nabu ah bo défaré ndogu paré taaj rer teud bala nga ulbeutiko ñu nodd fajar nga jug nekati ci xëdd bi do am ben temps fuma ko nelaw koy defal ndogo ko
Question bob moy lan ah dama lay lak ko defal ndog sama yaay ndog deureum boko defal ndog kagn la koy lek yow deureum da tok bay lek ay ndog ak ay xed ba arretel mag yoy wax nga melni koy wax ak jambour way yow nabu mi lumuy wax mo yow gis nga man tay ji sama tanku tay yi lolo mu fi andi faf yalla ma ñoo fekk fi sa yaay ndax fawu mon sax dina ko fekk koñ mi yep nak yow lañuy waxtane ak deureum togul yendalul fananalul baraj yow xana boy dox ba wéru koor nga tok sa jabar mën la topato comme isa doit yow bo jogé li sagu sama ndogu bi sama xëdd bi na ya arrêtel magé way wax wa nabu ana manu tamit man ngay waxal ni man dama lay laccé parce que man nak may bëgg jaaxal magé wax ci ma ci japp di wa d'accord na bo ci jappé jamono joju entre copain copine la won faranto gel gis nga nak bama démé ba ay xairi bi ci la xamni fi ay tiaxat xajatu fi fi ay tiaxan mënatu fi ne parce que dañu tonku boole ñaari famé ñu tok ñu dogu ne mën nañu nek kon bok sey bu amul suturalante sey bu amul manu sey bu amul muñ lolu est ce que sey la na ya ken neewula bul sey xamna sey bi ni ko yero dara boron nako yero wa dama ko wara yennu parce que dama mané dama am lu ken amul dama am jëkka juma bëgg buma min buma sagal deug la taxaw ci ci lepp la nga xamne neexna ma da ci taxaw luma nakari mu taxaw ci lima am kuko am donc ci dang koy yenn boko mënon diri sax dang koy diri sama yaay nak sama yaay la la wax su waxe ak yaw mom mënuma ko jégi ndax sama kilifa la mais amna yenn yi nga xamne sama vie privée la man la concerne amana mënon na la ko baña wax mais mom dama koy comprendre rek xamna ciofelam rek ak meugël bu mu am ci man motax muy wax ak yow way sa yaay bu waxe ak man warna wax ak man ndax duma jambour ci yow mak yow nekatuñu sax ay xarit ndax dañoo yag donc bu waxe ak man warna wax ak man pour ma meuna wax ak yow manit yedd la am mon tour sa beut bi su fa nga ci nak sa doomu ndaye la koy wax dama bëgg nga juk ci sa bop man dégo li ma la wax luma nit ñi di waxal amana lolu ñom la concerné ñom am nañu jottu tok bay wax ba nek ci man xam nga ban jot la am topoto sama borom keur tarbiyu ko ñaan yalla yalla may mak mom jabot ju barke njabot gu aduna yep di deg man ci mission bobu la nek jogal ci sa bop yow lañuy waxtane de bax la luma lolu xam nga la bëgg gañ dem sama bir nek sama chambre à coucher yow la lay duggal ñu tok écarté waxtan man ba tay rek yow ci bop ya bëri histoire do deg way nañ dem rek nga bëri histoire non yow mom ya day do changer ah tay de mom na gam nak ça va wa ci lo ne ma ngi sante ya ah way yow boy yow do wote ngeen yaangi ñew ñu ki la sax han Moustapha wa sama xol bi jeex na tak lan moko jeexal ah way ñu dem yaay lan la han nan la la mëna juré Moustapha wa juré sa farata ak suñu ma xamé sonu ci yow lool wa ñew ci kër gi ne ñay di ma xélu may wax muy boulé sama valise bi dugg rek ma boulé ko man nday jaay mo xalam sa valise bi ci ndanya dafa tok bay jël sa walisi ko xala ci bati xana ndanya dafa rep han may xélu ya man nak yaay nak ndanya sa xarit la musa do nak lan ngeen jotté bamulay xélu jël sa nay walisi dama jotté ak mom ñew rek duggu ci mu nan tir di bëne ni may ana so ci fi mako fa pri man bëgguma lu solté mako ne ni ma ngi jéggul lool na ko di jënté lool mo bu day ndanya mo la ko def dootu ko defati Moustapha nan nga meuna yoré sa kër gi mu tollu ni yeah. Moustapha ki di xéssal bané xonku tret ah wa yaay dum adina teranga ak Moustapha man ma am ba Sénégal di ma xol wa man damay bëgg waru wala yaay ñaata semaine bu né ñaata xam nga ñaata la jox aji pour mu indi ko sa kër ga ñaata semaine bu né dina jox aji 50,000 pour sen dépenses kër aji joxoko deureum indi wuñ dara kër day lo len jox joxo len dara ñu aji taxawal di dem taxawal fi ci ki yi station yi di jallant bu di mako indi pour mako station lay taxawal di jallant bu dama yonne len ci jallant ma jaw ah ñom dal kon ñi ngi kon ni di yak sama der rek dima compolo di yak sama der rek moy sen métier ah yalla baxna xam dalé man ak engagé du bax ci yow nak yaay na fofu nak taxawal nak ndax aje engagé mom wax deug yalla neexu ñoo té ci kër dé Moustapha neexu ñoo té ci kër nak Moustapha lu né aje def nako fi wax nako fi aje mo la daan bot ah légui nak di la sank di la fotal aje bu nit ñi tékkon ñégonal gi xalé yi ñew diko ciiro aje da naan pexit loxo ba tib daal di daw tef ko ci benn kopp daal na Moustapha kay lek waaw lolu lepp yaay xamna ko waye aji bu ñëwé fi mënul supporter ki nga xamantene mo nekk ci kër gi tam day metti kan mënul supporter nday jaay lolu jikko du jikko kan aji du jikko aji
sa jabaru sik aha mo sik moy philippe nga djegu ñay mom ya da man yaakaaron na sans ak way ba ligi ya nga ci la nga nekkon rek yow dal ya nga ci la nga nekkon ba ligi dal man yow mëna nangu dal doko def man dox la do djegi sama yott man li mo wara def man koy def yow aji la nga def musuma bobo tu lakh dina lakh bu sedina lakh de ah lol mom bu waxa ñana mom yaay lan la lan moy sa problème legi nga yor ma yor sa sama djeg sa rak ji teral ma tek ma fi ah xol nga yi tek la fat ma dem ca njome ne ko njome dama bëgg dem sa keur Moustapha mo ne ma do demé loxoy kessé ak nopi kessé jome yëkëti yi jox ma ma tak ay plaqué ki di tak ay or deg na ñent ba ci juroomi boîte ay yow ndey yaay bi mu lay indil plaqué boîte or bi da ko filmé mi ngi ci man yow ban boîte ko ndey yaay bi mu indi boîte or bi da la jox yor film mi ngi ci man la ilaha illallah xalé bi door na la dé frappé na la dé légui nak mon wax bi xam nga lan la ñew nga togal ci jamm nek ci jamm ak salam keur gi sa keur la keur gi lo bëgg commander waxal li nga bëgg commander tay ni nga sanjé mom mom bu ko pa bi bu fekkon pa bi dund mom tay pa bi na contat sa yaay bari fek ay rukula bari ndox bi jéggi yonam di yow da xam nga def bayal na la bolé ndey jaay mu régler say problème ndax xam na ni yow ñi ni yoni ñew ñu ñi ni lool la yow dal togal ni rek li yeuf yi dila fekk yaay sunu yaay nga ne ma dama ami pep Da ira da ko sanje de Hubert, la boisson des vainqueurs.